ñun xuloowuñoo ak yéen rythme bi ngeen di dawee ak ni ngeen di xeexee ñun amuñu rythme boobu mënuñu koo xeexee mënuñoo lacrymogène ni mënuñu ko may dégg sax nit ñi naan vinaigre man mosuma xam ne lacrymogène sax da ngay jël ay vinaigre ak yooyu te yii xeetu lacrymogène président Macky Sall def na erreur bu du woon ginde yii xeetu lacrymogène baaxul yii rey na nit yii xeetu lacrymogène démb lii sama guddi démb bi yàlla bu ma ko dundal sama àdduna waaye Pape Malick Ndour dawam yi tamit daw Pape Malick Ndour yi Pape Malick Ndour war na ay waay Pape Malick Ndour le ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour dawam démb yi ëpp na waa Papino nag Papino daa ñëw waaye su ma dund démb bi yàlla bu ma ko dundaat billaay gàcce bi ndànk sax gàcce démb bi yàlla dafa def robe laa soloon robe vax ma robe vax rek robe princesse yi may ñëw ma ne damaa sol robe vax bi noonu rek ba tegalu nee naa damaa tegalu noonu di jaay nganda lu aaral waaye bu leen si ñaar sama live bi nag yéen it arrêté leen yéen it lii mooy lan waaye nag li ngeen di def nee naa leen man damaa aj lengay man mënatuma ko xoolal moo tax sol robe vax bi waaye bi ma solee robe vax bi ma dem journaliste yi di ma laaj rek may xët di wax daal libéré Bah Diakhaté 24 heures Ousmane libéré Bah Diakhaté di te naa rakki waaye gis ba policiers yi naa ñoo bougé policiers yi topp ñoo oto bi gis nga boo paasee Pape Malick Ndour waay Papino daa karavaatu chemise costume sol dàll yu seer yoo xam ne Papino indi bi oto bu tooy Papino gaari oto bi wàcc Pape Malick Ndour gaari oto ànd ak garde corps yi wàcc ak kan déedéet Abdou Mbow dafa teel a def Abdou Mbow premier lacrymogène bi la def moom Abdou Mbow xaaraatul deuxième lacrymogène Abdou Mbow moom premier lacrymogène bi daa ñëw rek Abdou Mbow dem léegi policiers yi naan leen pousse leen policiers yi daal la ñoo pousse mooy ancien tribunal bu njëkk bi non dañoo yegg foofu rek ay policiers yi bon waay waaye ñu policiers ñoo bon waay policiers ñoo mën a toroxal kor gis bi ñu sànnee lacrymogène Pape Malick Ndour nguur neex na waaye war rek ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour nañu gazet yu wala ay policiers yi wala ay sama ndey wala kal tàggul sa morom malal jàll picc malal pop non lii démb nit mënu leen ko nettali en fait non ku fekkewul lii alla bonni nguur baaxul surtout ma nguur ba wàcc doo doona ci dara yaag citoyen ordinaire yee yem ministre yoo DG yoo PCA wu amatul yaag citoyen sénégalais yee yem parce que yow tamit daloo ngandalu nag naa nii tuma ministre ba gën naa rek ma seri nii piw ba pare ne policiers yi nag non policiers yi Sénégal yi day nañ waar policiers yi dañoo arrêté oto yi si kaw léegi ñu jaar beneen oto mu jiitu fële oto yooyu tamit ñu arrêté leen ndëkkati ñun dof yi xam ñu ci dara policiers yi di waxtaan ak ñun ndëkkati boobu policiers yaa ngi ñuy waaj a yónni gerte lacrymogène yi ay waaye sama dund démb bii ñuy Bah Diakhaté bëgg naa la trop ba nag sama frère nga wax dëgg yàlla la yàlla gaaw génne ci barke yonante bi yàlla na nga gaaw génn Bah Diakhaté dem naa démb de ba wax dëgg yàlla dem naa démb soutenir naa la wax naa ci télé yi naa libéré Bah Diakhaté 24 heures wax naa pour ñu libéré la lépp tey tamit bi ma xëyee dem naa
gis ngeen ñaari fan yëpp jaayuma maa ngi ci yow rek ba di la jàppale waaye nag ba ah yàlla na la yàlla génnee suba ci kàttanu yàlla baax maa la koy ñaanal waaye nag fii laa mën a yem dëgg yàlla fii laa mën a yem mënuma ko jigéen laa aw ma ginnaaw aw ma frère rakk bu góor laa am te amul doole te damaa entamé damaa ubbi entreprise bu bees di jaay di ñëw di jaay mënuma koo booleeg leneen bëgg naa la lool yàlla la yàlla génne ci barke yonent bi yàlla la yàlla génne billaay waaye nag wax dëgg yàlla fii rek laa mën a yem opposition moom ku bëgg a opposé wul ku mën a opposé wul man sama yoon ci waaye man opposé wu ma de barke yonent bi opposé wu ma doy na sëkk ak barke opposition doy na sëkk ak barke di ma dund démb nii yéen li ngeen dund non déedéet lacrymogène yi dañ koo changé yii mosu fee am billaa ma noppala ko si politique juumoo de damaa war a noppala ku ndëkk moo man politique aw ma ci mbubb aw ma ci daal aw ma ci yëre su ma dëkkee fii ñetti weer joxe caution wu 3 mois dëkk fa ñetti weer caution ma bu jeexee ma toog 2 mois fayu ma ñu indil ma demande d'expulsion buñ ma indilee demande d'expulsion ma def référé sur difficulté